jërëjëf jaajëf Abdoulaye Diop maa ngi lay kontaanee bu baax jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye jërëjëfati Mamadou Mohamed Ndiaye la nakata expérience ku la ko ëppal du sa morom kii Abdoulaye maa ngi lay kontaanee di bég ci Yacine ak internautes yi ak auditeurs yi wax naa ni bienvenue ci seen émission xalaas ñu ngi ci Médina rue 15 angle Corniche ci immeuble El Hadj Elimane Ndour di kontaanee ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel yëpp Ndiaye maa ngi lay delloo ziar bi. jërëjëf Ababacar maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax gis naa énergie bi nga duggee car macha allah. ak action bi ma doon waaj a def te nga aay ma ko. waaw yow it déggoo ñu ne jàpp ko tu jaan jaana koy mujjee. li may bañ mooy nga nekk ci réseaux sociaux yi nekk ci roi nekk ci king teg ci tànk macha allah. dëgg la de. xëy defal lu ne weng. loolu laa lay dawal. dëgg la de moo tax sant naa la de. en tout cas macha allah. Abdoulaye Diop da ngay xëy mu attaqué la ngay mer di def yoo xam ne passe partout maa ngi lay kontaanee. bisimilah maa ngi lay nuyu Ababacar di nuyu Ndiaye di nuyu auditeurs yi di nuyu internet di ziar ñëpp. jërëjëf di ñaanal jàmm. Abdoulaye Diop moom dama mës a seetaan benn jour benn théâtre ñoom saa neex. muy wax ci benn waaye mu ne yàlla da koo sàkk mënulu ko dara mu wàccil ñu ko. loolu Abdoulaye Diop la. donc moom nañ ko jàppee noonu rek daal nañ ko kalaame yàlla sunu borom rek bokk ak moom. maa ngi lay ziar baax a baax. maa ngi la koy delloo gis naa nga sawar xanaa table daa jarati. ana partenaire yi table yi de moom mu ngi avancé bu baax waaye bu dul sax loolu. du may xëy ñu jox ma kilo mburu ci suuf. ak ton def ci ton ak yooyu nga mën koo xéwul nekk ci énergie bu ma ñëwee rek Ndiaye sama yaram bi taayal mooy damaa ndékkiwul. waaw. man nag ñaare foo gisee sama yaram bàyyee ko rek mooy banque na. waaw yow man damaa gisante Kumba ca fii ca kiw grand bal bi. waaw gisante Kumba ma waxtaan ak moom. maa Kumba. waaw sama diggante la mën a Kumba. doo ko wax fii ci waxtaan naa ak moom daal wax naa ko li ko neex ak li ma metti yëpp wax naa ko Ndiaye lu partenaire yi wax. partenaires yi ñoo ngi fi rek di bëggal waa Sénégal su ma ko xeexel day dem ci bijouterie La Rotonde yi nga xamante ne ji dañu indi promotion Saint-Valentin ngir bëgg bëccëgu tey bii nga xamante ne ji mooy 14 février fête Saint-Valentin neex ci ñëpp. bijouterie La Rotonde bëgg na kenn ku nekk am or boo mën a jox ki nekk sa xol moo xam sa yaay la moo xam sa sœur la moo xam sa jëkkër la moo xam sa frère la ci naka mooy dañu indi arrivage bu bees sax ci bijouterie La Rotonde ba noppi nag teg ko ci promotion arrivage bu bees ay bijoux yu garantie bijoux de qualité ay design yu yéeme moo am ci bijouterie La Rotonde mi ngi fii ci rue Amadou Assane Ndoye immeuble La Rotonde ci rez-de-chaussée bi ñoom bijouterie La Rotonde di partenaire ci xalaas ñu leen di gërëm bu baax a baax partenaire beneen bu ñu àndal ci xalaas mooy Optique Vision Plus Sénégal lunettes partout et pour tous indi ay lunettes yu baax yu garantie yu mucc ayib yomb ba dee accessible teg ci foo dem ci réew mi léegi am na boutique Optivision Plus Sénégal ñi ngi ci Ndakaaru ñoo ngi Saly ñoo ngi Touba ñoo ngi Kër Mbay Fall ñi ngi Louga ñi ngi Saint-Louis établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frère borom gàmmu vite fait bi di partenaire bu am solo ci xalaas partenaire bu baax ci réew mi ndax yi ñu soxla ci yi waa Sénégal soxla ñoom dañu ko indi def ko ci benn gamme boo xam ne mooy gàmmu vite fait loo soxla ci gamme bi nag mi ngi ci frotté insecticide cuuraayu bant cuuraay pour kër mais également pâte dentifrice crème épilatoire ay crème pied crème main lépp ci mi ngi ci gamme bi ca marché boo dem ay gobelet sax waa vite fait andi nañu ko qualité bu baax bi nag moom la ñu andi ci gamme bi la bokk di leen remercier bu baax a baax Ababacar. di kontaan ci partenaires yi di bég ci ñoom bu baax a baax a baax Ndiaye dafa mel ni fi ñu yekkoon démb. mooy. Thiawman bi ca Thiawman bi nga xam dañ ñëwoon mënul jàll. waaw Ndiaye xam nga day jékki-jékki rek joxe ay ordre yoo xam ni 3 minutes lañ dese 4 minutes auditeurs yaa ngi déglu Ndiaye ne Thiawman bi mënul jàll. booba temps bee xatoon te dafa am lu ma ko bëggoon a laaj. xam nga man ñun ñii dégg mooy ñii yóbbuwaate. maanaam ñu leen di wax ay Thiawman xaw ma nag ci yenn réew ñu leen di tuddee. mais teg leen bët yombul. waaw maanaam pour nga gis leen nii rek day mel ne par exemple boo demee ci taliban yi pour nga gis seen chef day compliqué. moom paas nan la def ba dem Maroc ba gisee ak Thiawman bi dajewut ak moom aéroport. fekk ko ci restaurant fekk ko ci boutique donc yombul loolu nit ñi wax. moo tax ba bi élément bi jàll ma naan la il faut nga expliquer ñu noo def ba gis waa ji. waaw non en fait contact la boo xam ne jéem nañu ko établir balaa ñuy dem. bon am ay contact yu ñu waxtaanal Maroc. xam nga de may naan la maa ngi nuyu Babou Sène. am na ay contact yu moom boole la par rapport ñoo xam ne ñu yor affaire prison beeg yooyu noonu. ci ñooñu nag fexe naa ba jaar ci ñoom am contact gu koo xam te ne xam nañ ni kii Thiawman la. ak ñoo xamante ni yóbbu na leen sax ba ñu egg ñooñ tamit yónnee ma mu nekk même contact ma établir contact bi c'était pas facile nag début bi pour ñu gisante waa ji daw naa presque ay 1050 kilomètres pour gis ko. ci ruq yi la nekkoon. waaw teg na ma ci moto teg na ma ci taxi dugal na ma ci ay garab moom daal saa waay wër-wërloo na ma parce que xëy na moom aussi li ma doon daw moom da ko doon daw parce que benn instant dama doon naa wàññeeku ndax 4 heures du matin daa fa egg. kon li gars yi di wax dëgg la ñoom maanaam teg ci ñoom loxo yombul. parce que doo xam foo leen fekk gis leen yombul. mi ngi noonu. am na ku ma fàttali nuyu démb Ndiaye Xaadim Mbay
correspondant RFM bi nekk Maroc. waaw ma koy nuyu di ko ziar di ko gërëm baax parce que moom aussi jàpp na ci bu baax. jaajëf jàpp na ci taxawu na ma jox na ma yóbbal. am na solo da nga demee ba gis kii. waaw lan moo nekkoon seen waxtaan. li ñu commencé démb. mooy seen liggéey bi lan la risques yi lan moo leen ci dugal moom lan moo ko ci dugal moom laa gis lan moo ko ci dugal nan la ci duggee genre seen responsabilité lan la ci bu ñu dugalee gaal nit ña dee ci. loolu yëpp waxtaan nañ ci ak ni ñuy def ba créer contact bi dajale mbooloo bi yóbbu leen ak seen diggante ak naar yeeg ñoom yooyu yëpp ñëw na ci. moom waa ji waaw ñu déglu. seen état d'esprit maanaam seen conscience comme nga teg benn gaal après ñu ne gaal gi suux na nit ñi dee nañu est-ce que après yéen du leen def problème maanaam boo leen toogee seen ay frères du leen def benn problème quoi. waaw dañuy def problème parce que am na parfois nit ça dépend si nit ñi man de wax dëgg yàlla donte benn nit rek laa am ci gaal parce que gaal du benn nit a ko fiy liggéey kii da indi 10 kii indi 10 kii indi 10 kii indi 10 ngeen boole léegi nag parfois naar bi danaan la kii mooy le titulaire kii laa ci gën a xam moom laa ci gën a wóolu ku mu engagé léegi nag yéen mbooloo boobu ngeen boole amaana man su ma si amoon benn nit man su xasoo teg am gu ñu dégg-dégg parce que man yàlla dimbal ne ma bu ma fi nekkee wu léegi benn yoon lu mu salaam te loolu yàgg na te boobu sax benn Sénégalais moo si wàññeeku benn kon parfois ma dégg ay gaal yoo xam ñi ne koor yaa ngi hôpital consul bi ñëw xool ay koor consul bi di conseil nit ñi ne ba leen jël gaal yi kon même consul bu waxee dañuy rey rek naan ko parce que mënuñoo ñoo jógee Sénégal yor suñu liggéey foofu métti ñu daw lijjanti ñëw ba fii ngeen naan bu leen jël gaal yi duñ ko liggéey dañuy wax rek ñu ne waa baax na kon wax dëgg yàlla même consul parfois dina conseil ay nit ne leen yoonu gaal yi dafa am risque kon nit ñi duñ ko dégg te fii liggéey naar yi tam loo fi liggéey lu ne da nga koy fajoo parce que fii da nga gis liggéey boo xam ne dañ la ciy fay exemple li kon naar lu mën a liggéey du ko jox nit ku ñuul da nga gis xeer parfois boo xam ne naar da koy essayer toj du ko mën a toj jox moonami yu ko mën a toj moonami la ñuy wax nit ku ñuul doo déggee fii boo xoolee base bi naar yi bu lay woo dana moonami mooy nit ku ñuul te liñ leen di fay boo ko liggéeyee ba pare boo seetloo mën nga fajoo même boo feebarul si le sang fii ak un mois di nga fajoo lépp loolu. léegi risque bi nga xam ne moo nekk ci seen métier bi ci prison ak li ngeen di condamné nu mu bëree yenn saa yi nga dégg ci ay 10 ans 7 ans malgré risque yooyu noonu terewul yéen tamit dafa mel ne daaw leen coow. waaw d' accord risque yi ça dépend dafa am ñoo xam ne lu ñuy liggéey dafa bëri risque mooy tey dañuy ànd ak naar yi fës nekk lii kon am na loo xam ne ñoo xam ne duñu dugg ñu ci loolu parce que tey am na ñoo xam ne dañuy dem ba am ci tour comprendre nga plus de nangami personne te am ay preuve parfois nga génnee vidéo boo xam ne nga génnee gaal woon leen carte sur la table kon tey ñu mel ni man nit mënut am ci man preuve parce que amul lenn loo xam ne ni wane naa ko sama base lii laay liggéey nit bu ñëwee même dontuma la fi indi damay xool koo xam ne ni jug na wóolu naa la boole la ak moom comprendre ba léegi man maa ngi ci internet parce que dañuy xool ni kooku wóolu na naar bi ci la ñuy boole voilà kooku tam noonu la demee rek kii yow kii nga wóolu kii la wóolu kii la wóolu da nga gis parfois man mii danaa génne sama xaalis ay 15 000 dirhams mooy 1 million yëkkati joxe parce que nit bu ne da nga koy joxeel 300 000 avance su duggee mooy loolu même bu ñu demoon laal ndox deux parties xaalis boobu ñoom perte nañ ko léegi yow personnellement yow la gars yi di condamné après parce que bu ñu laalee ndox rek parfois da nga gis militaire nee na la bàyyi moo na mi laal ndox ma fee ànd ak ñoom bëtt gaal gi génn maanaam nga jël ay nit teg leen. ñoom ñu tay ko rek bëtt gaal. ba noonu ñoom ñoo naan la bàyyi laal ndox nga waxante ak ñoom ñun mun leen bàyyi ñu laal ndox pare ñu fay ànd ak ñoom bëtt ko génn naat bi nekk intermédiaire ne gannaaw da nga dof nii boo bëttee gaal ñu mënul ndox nan la ñuy def naat bi ne nañ bàyyi kii dem uti keneen boo gisee ñu si fortaatu it parce que nit ñi ñoo ko bëgg parce que nit ñi même boo leen ko teree ñoom dañ koy def. cadre refoulement yi tey boo leen jëlee ay nit indi leen pour di leen préparer pour ñu jël ndox mi dem ñu ne ci dëkk bi policier jàpp leen refoulé leen yéen ban responsabilité ngeen am ci loolu. waaw parce que am na nit yoo xam ne bu leen jàppee ñoom ñu refoulé leen yow da nga leen di teg ci yoon bu fekkee nit ku baax nga nit ki wool na yorul paas mun nga koy jàppale am na ñoo xam ne nag mënuñ ci yow fitin parce que nee naan la mënuñ ci yow dara ni ngay sauver sa xaas ñoom lañ sauver seen bopp kon nit ki man parfois di nga dem refoulement woo ma ba dar ki démb rek am sama boy yu nekk àll ba presque fayal naa leen lu toll 90 000 pour ñu ñëwaat fii refoulement yi naka lay demee ak fan lañ leen di yóbbu ak la moo waral ñu leen di refoulé la moo waral ñu leen di refoulé parce que dañuy ñëw gis nit ñi xam ne ñii dañuy voyager moom lañ bàyyi seen xel objectif parce que nit ku ñuul bu ñu gisee dañ jàpp ne yow da ngay tenter pour dem Europe parfois daneen lor koo xam ne yoonam nekkul ci affaire mbëkk parce que am na ñu fi nekk ñoo xam ne bëgguñu mbëkk am ñoo xam ne ñi ngi seen passeport yu am kase am ñoo xam ne yor carte séjour kon terewul ne gars yi dañuy jékku-jékku jàpp la xool passeport ay Zagora bu njëkk ba parfois dañuy yóbbu benn dëkk ba dëkk bi pauvreté nit ñi bëri foofu dëkk bi bañ ñu jëlaat dansewaat beneen dëkk noonu la ñuy def parfois ay Tijnik frontière Algérie waa lañu sànni nit ñi dañuy changé nag parfois da nga gis benn dëkk boo xam ne non dëkk bi même bi li muy naan daal fa lañ doon sànnee bu njëkk ba mu ñu mujj koo changé def beneen xalaas dégg nga Aba li nag Mohamed benn fee la ci fee yi nga xamante ne moo nëbbatu biir Maroc xam nga configuration ma dafa am lu doy waar lu mu tëddee c'est-à-dire bu njëkkoon mbëkk mi
Tanger lañ doon wax na fa la gars yi déparé ñu dem ba Tanger yàqu gars yi jóge fa dem vers le sud mooy diggante ay tantan boobu layun jàpp Dakhla ak ñuy déparé fu ñuy wax Bouche d'Our léegi nag zone boobu dañ ko déclaré zone rouge xam nga fa ne yaa ngi gis ñu naan naar dañuy jékki-jékki di ramasse nit ñu ñuul nii di daaj seen kër di leen génne di leen refoulé xam nga ko waral fi ñu déclaré zone rouge kuñ fa gis ngeen nit ku ñuul subsaharien dañ lay considéré comme candidat à l'immigration. même bu ñu la fekkee nga yor sa ay këyit yëpp. nekkal nit ku ñuul rek yow. léegi nag ñooñu nag ñoo porté préjudice ñi nga xamante ne dañ faa nekk di liggéey correctement. mais xanaa kuñ ci jàpp buñ la yóbboo enquête gis ne liñ lay yaakaar ne yow la liñ lay soupçonné muy candidat à l'immigration clandestine. doonoo ko xanaa danañ la bàyyi. pour yow dañ lay enquête. dañuy wër ramasse ba bis bi fees moom la ñuy wax refoulement ñu yóbbu la par exemple frontière Algérie. sànni leen fa ngeen débrouiller pour ñëwaat man bi may dem am na refoulement bu amoon ba oto ba leen doon yóbbu def accident mu am 4 personnes yu ci dee am na benn sénégalais loolu dina ñëw ci éléments yi ñëw ci biir semaine bi. naar laa Ndiaye. ñun coupe du monde bi Sénégal toogee yeneen dëkk Afrique yi toog ñu ne ci ginnaaw naar yi lañ nekk naar bi mu joué ba am ndam arabe yi la sant de arabe yi. non loolu kenn ko ca def. mais tamit Ndiaye naar la. déedéet loolu Soufiane Boufa la ko def. te après sax rectifié na ko. man France laa faral ku ne di ma jàpp di ma xas ak di Ndiaye maa publier photo France équipe nationale France 11 yi. sama commentaire yëpp booy naa ma am nga plein droit faral France. kenn ci xees de. léegi nag loolu mooy indi Ndiaye jafe-jafe ñi nga xamante ni. dañ faa nekk yor fa restaurant di liggéey wala yor beneen liggéey bu bokkul ak immigration. parce que territoire boobu c'est sur presque sur 1000 kilomètres. loolu lañ ko déclaré zone rouge. am na nag ñu fa nekk ñoo xam ay jigéen lañu dañuy jaay restaurant pour bu ñu dajalee xaalis jël gaal yi dem. am na ci koo xamante ni élément mi ngi fi jigéen la mi ngi fi bàyyi ay doomam dem na 2 fois. 2 fois ñëwaat. 2 fois ñëwaat instant bi mi ngi tantan di liggéeyaat pour dajale xaalis demaat. ci yàlla. li fa nekk Njaay loo xamante ni nit ñi yëguñu ko. lu ñu mënta wax. dafa bari moo ëpp téeméer yoon ñun lu ñuy toog di ko wax fii nii. téeméer yoon. ci yàlla. fu ñu jëm feneen. Soda Niang mii nii. daf ñuy permettre ñu mën def transition xëy na suba ci ñi nga xamante ne dañuy disparaître Maroc. day passeport te gisuñu yàq sama àdduna. bi nga nee Soda Niang dafa tombé Soda di ma envoyé son bu bees bi. Soda Bousso man pour man Soda Bousso moom la teg son nii pour xalaat ko xam nga Soda Bousso man moom laay woowee kiiw Sénégal mooy suñu congolais bi te nga xam ni yow moom musul way. Kansi mooy kii wax rek. Angélique Kidjo la. déedéet congolais bi musul way musul jël benn disque d'or ci ay way li mu am lépp ci ay wax la ko amee moom day wut ku koy wayal kooku di way moom muy wax waaye congolais bu mag bi waay seen waykat bu mag bi. kii Kofi. bonjour. Soda Kofi musul way day wut ku ko wayal moom muy lim ay tur Mamadou Mohamed Ndiaye de xalaas Soda foofu la taxawee Soda day wut ku koy wayal moom muy waxtaan indi na son bu bees de xam naa dinaa ko animé tey nga ni lan la Soda Niang. mais nag ku baax la. Soda Bousso de. bëgg lu rafet. ku baax la te am yitte fu mu la fekk yëkkati la. loolu moom seetlu naa ko ci defar aussi. li ñuy daje du bari mais xam naa ne ku nite la daal. c'est ça dafa baax te am yitte bëgg lu rafet lool nañ jëm ci Soda Niang bokk ak Soda Bousso kon. non Soda Niang mii. jëkkëram moo ko bàyyi mu dem Maroc pour liggéey. ba mu demee mu nekk ci benn kër sëram bu nekk Casablanca. benn moment nag mu jógee Casablanca dem Dakhla. loolu 2020 la woon août 2020 ci la ko jëkk ci dégg. maa ngi lay wax ne la Dakhla zone rouge la. ku fa nekk candidat nga. léegi luy problème bi dégguñu 2 ans dégguñu ndaw si. donc ku ñaara mën a am. waaw mën naa dem ci gaal yi. waaw faatu ci géej gi. waaw baa mu yegg baa mu mujj kaso ba. xanaa même bu eggee na woo jëkkëram ñu déglu.
waaw man de sama jabar def ma tàggu woon pour dem Maroc daal liggéey ma bàyyi ko nag ak sama conscience tranquille ka ay mbokkam tamit vraiment du yaayam mu demandé ma ne ko waa maa ko bàyyi muy jigéen yu baax tamit koo xamante ne liggéey rek la gëm on s'est marié depuis 2012 ba fii may wax ak yow nii waaw muy jigéen joo xamante ne parce que liggéey na EDK liggéey na ANSD ba bi muy mujjee dem ANSD la doon liggéey mais temps corona bi corona bi amee ñoom dañ leen arrêté woon quoi léegi bañ leen arrêté nag xam naa après corona bi temps bi mu toog lu yàgg daal gars yi woowaatuñ leen après ci la ma ne daal man dama bëgg a dem Maroc daal su ma demee ma jéem a xool nu ma liggéeyee foofu parce que ndeysaan ku baax la parce que depuis ma xam ko même bi ma koy xam ay affaire tukki yooyu moo nekkoon affaire am quoi bon man tamit comme loolu mooy bëgg-bëggam te mooy suyem man du ma ko ci xañ quoi bon ci loolu laa ko fekk quoi loolu moo nekkoon bëgg-bëggam bon depuis mu dem Maroc nag ñu ngi doon déggante nice affaire yooyu quoi mais man daal toog naa ba le 28 août avant le 28 août laa ko gëj a dégg ñu waxtaan ma toog journée bi yëpp dégguma ko le 29 dégguma ko le 30 ba mu war a def 3 jours ma woo ko jotuma ko ma toogaat ay 2 3 4 jours ma woowaat ko jotuma ko léegi moom am na benn sërëm bu nekk foofu bu mbokkal ndey ak baay ak rakku yaayam kooku ak yaayam tamit ñoom ñoo bokk ay baay xaw ma ndey ñoom ñaar ñu ngi woon foofu mais bi mu demee ci rakkam boobu la nekkoon quoi mais man daal depuis le 28 août ba léegi dégguma ko léegi problème bi ma am mooy foo dem dañ lay naan deewul mu ngi dund mais dañ ko téye ci ay loxo dafa nekk dañ ko kidnappé sëriñ bu ne nag dem naa fa lu ne daj naa ko lu ne daj naa ko lu ne yaayam waxi noppi ay mbokkam waxi noppi léegi man problème bi ma am mooy vraiment comme maa ko bàyyi woon ak sama conscience tranquille mu dem li ma bëggoon mooy ku ma jàppale maa ngi ñaan ndimbal daal képp koo xamante ne mën na ma jàppale ci connaissance ba mu ñibbisiwaat wala koo xamante ne dañ ko téye mu mën a génn ci loxo yi mu nekk maa ngi ñaan ndimbal daal yaayam sonn na trop affaire boobu dafa jàpp yaay ji ba fi mu ne nii nurootul nit moom Soda Ñaa la tudd Soda Ñaa sërëm baa ngi tudd Xuja Ñaa mais Xuja Casa la nekkoon mais tantam bi moo nekkoon moom Daxla daal la nekkoon waaw ñun daal depuis le 28 août amuñ ci moom benn information waaw xamuñu nag ndax dafa dem ci géej gi xamuñu ndax mu ngi dund xamuñu ci lan ba léegi nii daal amuñ ci moom benn information depuis le 28 août 2021 ñëwaat na 2023 bi bu amaatee août lay am 3 ans ba léegi daal amuñ ci moom benn information léegi moom bi mu jógee Casa dafa dem Daxla ci benn tantam bu ñuy wax Ndey Seck ñaay lii benn cas la. nga ne 2020 la woon ba ñu ngi 2023. waaw. waa léegi moom du dem ci ñiy seet ak ñooñu. dañ naan ko dañ koo téye dañ koo kidnappé seetkat du gis ku ne ci ndox. waa léegi moom te moo jéem a dem Maroc. jéem a dem foofu xëy na bu yoree photo bi wala comme fi nga demoon zone boobu noonu. layoon du ñàkk ñu jox ko ci information. xam nga lu garaaw ci président Maroc Ndiaye. est-ce que xam nga Maroc bu ñu la fa tëjee ko bokkul sant doo la seet si. dégg naa waaj di ko wax. waaw bokk leen yaay mënoo koo seeti boo fa nekkee ku yor sant boo xam te ne dafa raar. amoo fa kenn ko boo ko sant kenn du la seet si. di fa ne kenn du ko wax. ci yàlla. kenn te lii benn la ci milliers de milliers yoo xam te ñoo niroog moom. mais ñi nekk fii nag quand même nañ déglu lii quoi ñi fi toog xale yi fi nekk te bëgg di tukki di jaar ci yoon yooyu nañ déglu yii tamit gis nga parce que nit ñi mënuñu toog di continuer di wax et ku ci dem yaa ci des ñi toog di wax ñooy continuer di wax seen waa kër continuer di jooy mais lii ku ko déglu war nga mën a xaar ba yoon bu baax taxaw nga soog a tukki wala nga mën a toog ci sa réew wut loo fa am. man de loolu lay wax c'est-à-dire bu ñu déggalul. dégluwuñu ñu ñuy wax mais nañu bàyyi xel seen mbokk yi nga xam ne bu ñu demee ñoom ñooy jaaxle. xam nga waa ji ngay dégg mu ne moom ñetti at a ngi xamul jabaram ci lu mu nekk xam nga kii kenn gënu koo jaaxle. non dafa yéeme na trop. te xanaa xamoon Ndiaye ni ñu waxee keroog fii naan nañu contrôler ñiy jaar ay Mali pour dem ay côté Libye gis nga Blaise Diagne gii. ñi fiy jël avion di dem Casablanca di fa jël bus di dem ci zone bii nii kenn xamul nu mu toll man bokk naa ak avion bi may dem 4 personnes di déglu seen waxtaan ba bi ñuy egg di fi ñuy jëlee bus ñoo bokk fi ñuy jëlee bus ba egg man fa ma doon dem ñoom tamit fa la ñu doon jëm ay capitaine lañu capitaine yooyu ñu ci bëri ñoo ne ci kaso yi. capitaine mooy ñi nga xam ne ay capitaine gaal lañu fii nii Sénégal. souvent ñoom la ñuy recruter ñoom du ñu fay ñooy dawal gaal yi.
ñooñu bu ñu leen jàppee ñoom ñu tëj ay 10 ans kii 5 ans parce que dañ naan ñoom ñoo organiser affaire yi. fekk caawmaan bi nekk ci ginnaaw. fekk caamaan mu nga këram toog. te moo encaissé xaalis bi. waaw. nañ dem allo présidence ba suuf. 77 150 17 17. président de la République président corona ba ko war ak sant ak résidence président de la République président de la République nga xam mooy demeure historique Dakar Dakar bateau Cap de Sénégal ko 1902 sama leppal ba xaw naa yàgg la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF les pour cela Senghor jaar 1964 Diouf 82 wala 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat ñu xaaran ba xam kii woote ba ko jot président ko kala ron fan lay woote salaamaaleykum. maaleykum. maaleykum salaam sëñ bi xal tur beeg sant bi fi ngay woote. sëñ bi mu demee man la Mayoro quoi Mayoro. kuy Mayoro. man la Mayoro quoi man kii laa quoi man sàcc laa quoi xalifa général de kullu voleur quoi. non sàcc laa quoi xam nga nit moom sa métier bu ko xeeb quoi. mani sëñ bi. mani bu fekkee da ngay kaf yow est-ce que xam nga fi nga woote. waaw mais Lepa laa woote wala Palais. luy Lepa. Lepa ah. Lepa mooy lan. mooy Palais Lepa quoi. ok. ana PC. baax na. gars yi ana PC ana mu président vraiment dama ko fan quoi. mani déglu ma ba xam nga ni yaa ngi gasal sa bopp ba bàmmeel. président dama ko fan barke Rasulullah. dama fa président. dama ni. oui. ba xam nga fi nga dugg. waaw mais gain Lepa la gain wala du Lepa bokk. waaw léegi lan moo waral sa woote. les président mais manifestation yi kañ la amaat gain. pour lan. waaw mais ñun dañ ci duunle quoi xam nga manifestation yi gars yi bu ñuy dem xam nga di kaaña kay ñu ngi ci la ñëpp a joxoo sàcc non moment bi moom xala Sénégal neex na quoi moo tax waykat bi jóobul lim li ku ni Sénégal neexul xolof Kija dala def mbaa nga dayal ba nga dem fi mu ne nii damaa dee da ngaa doyal te bëgg a génn àdduna waaw ba nga woote ba xam nga ni sa numéro bi moom xam nañ ko ak te xam nañ fan nga ne. waaw dama ni gars yi xoolal président ko ne ko def décret quoi xoolal ñu def xoolal semaine bu ne benn manifestation quoi bu ko defee ñu mën a dugg ci boutique yi ci station yi mën a sàcc ci affaire yi fan yii li ma raawun mën naa cee dund ko la at ba at. baax na. soo yàlla de xaw ma li nga raawun xaw ma loo raawun waaye bis buñ la jàppee li nga raawunoon yépp dinañ la ko raawun. waaw yow ban saa wuy ma loolu suñu wërsëg la gis nga sàcc métier bu noble la. sàcc métier gënu ko noble ci réew mi. parce que mani sëñ bi. sàcc du dara lu li nga bëgg dem jël ko. dama ni lan ngay tàggatoo. non li may tàggoo mooy na def décret quoi xam nga manifestation yi day sore nañ fexe ba xoolal semaine bu ne manifestation am ñun ñu mën ci pëccoxoo. sàcc li ñuy sàcc yor suñu d'abord quoi jërëjëf foo mënti nekk da nga xam ne bu yeboo nga xam ne gendarmerie wala police dina la jël si. waaw mais ñun correspondant la peut-être. kase jombul kenn kase jombul kenn.